dal leen ak jàmm mbokki internet yi yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy teewlu ci seen chaîne YouTube bii di IYAT TV. Retour de Ousmane Sonko foofale ca diwaanu Ndakaaru mën nañ ne mu nekk li nga xam ne nag coow la nar a jur fii ci diwaanu Sénégal. Ay jàngat yu nga xam ne nag war nañ ko see amal ak ay analyse niki ñaari semaines yi nga xam ne rek toog na ko foofale ca diwaanu Ziguinchor ba ñu baree bari sax ne woon moom mii di Ousmane Sonko dafa daw daal di làqatu ji gannaaw nag procès ak ki nga xam ne moom mooy Mame Mbaye Niang procès ak ki nga xam ne moom mooy Adji Sarr ñaar yëpp rek ñu gis ne teewaayam ci fële nga xam ne rek moom mooy tribunal kenn gisu ko ba taxoon nag ñu daal di koy adressé kàddu yi ni mel nekkat day génnee ndaw ñi pour ñu dem xeexi ba pare moom mu toog jàpp boppam wala sax mu dem làqatu ji tax nag ni ki démb gannaaw bi mu daldee def li nga xam ne rek moom mooy déclaration te si ngoon gi tamit mu jot a génn yëkkati ay kàddu yu nga xam ne lam ca yëgle moom mooy kënekat dafa jot jamono bi ñu toll nii mu takkaat ay bagaasam dellu ca diwaanu Ndakaaru te nag dellu boobee dina wuute ak ñëw bi mu daal ñëw Ndakaar ndaxte kat dafa woote bi la yoon ne képp ku nga xam ne rek patriote nga wala képp ku nga xam ne rek dangaa jóg pour liggéeyal sa réew maa ngi lay woo ca Ndakaaru ndaxte kat fa la xeex ba gën a wulee ñaay bu ñee xeex nag waxuñu jël ay yat wala ay jaasi di dóorante wante kat xeexu politique lay doon xeexu xel bu nga xam ne rek ku nekk war na see mën a gis boppam rawatina nag ñii nga xam ne rek ñoom ñoo jàppe seen bopp kënekat ay patriote lañ ñoo xam ne dañoo gëm seen réew war a taxaw liggéeyal seen réew ci anam bu nekk bile yoon moom mi di Ousmane Sonko xamle ne buy ñëw sax du def comme ni mu ko daan defee di jël li nga xam ne rek moom mooy hélicoptère wante kat day jaar ci yoonu suuf yi dëkk bu ci nekk rek mu wàcc fa def li nga xam ne moom mooy caravanam ba xam dina gis kenn ku ne ko ndong sa maanaam ku ko koy jéem a tere ndaxte dafa toll ci jamono bu nga xam ne nag résister rek moom moo ko siy génnee ndaxte xam na ne kii nga xam ne moom la jàkkaarlool di président Macky Sall dafa nekk ku nga xam ne rek xamul laamisoo nekk ku nga xam ne bu fekkente ne danga wàccee sa bopp moom dana yéegal boppam ba boo amul sens bu lay koŋ ci ndong la naan tong loolee kat tax ñëpp rek daal di taxaw ci jamono yi ñu toll nii nekkat kon jeex na tàkk ci mbugal mi nga xam ne rek moom mii di président mi ngi koy teg ci kaw askanu Sénégal te ñoom it ñàkk pexe tax amuñu lenn luñ mën a wax ñàkk pexe tax amul beneen kàddu bu nga xam ne rek mën nañ koo yëkkati daal di koy jëmale ci ki nga xam ne moom mooy seen président wante kat moom mii di président Ousmane Sonko ne loolee dafa bëgg mu dakk donte le nag gis nañ procès bi nga xam ne moom moo jàll niki barki démb ak kàddu ya nga xam ne rek jot na faa jipp moom mii mu xam ne kënekat ay ree sax la ko def ne toppale munta paase lii comme ni ko Xalaat TV waxee maanaam épisode yi nga xam ne rek ñi ngi koy faral di jouer saa su ne ci li nga xam ne moom mooy procès bi te li ci gën a doy waar naka ñu yokkaat ci beneen te mooy bëgg a chargé ki nga xam ne moom mooy Ndeye Khady Ndiaye nekkat foofee affaire jaay sa bopp lañ fay def te buñ fàtte ne ci commencement dossier bi loolu nekk si woon ndaxte Ndeye Khady Ndiaye bu salon bu Sweet Beauté ay kayit yu légal la am ci nekkat affaire massage lay def te ku nekk nag xam na ne massage ak na nga xam ne rek noonu lañ ko war a defee kàddu yi Adji Sarr yëkkati nag foofale ca tribunal moom mii di Ousmane Sonko dellusiwaat na si ne bu ko déggee day rus en tant que réew mu toll ne Sénégal ñu bàyyi benn xale bu ndaw mu taxaw ci kanamu ay mag di yëkkati kàddu yi ni mel yu vulgaire yu nga xam ne rek mën nañ ne nopp bu ko dégg dalu ba sax mu daal di yegg si ne man bu fekkente ne woon damay tëdd ak kenn sax dinaa fi jéggi kii nga xam ne comme golo gu AVC comme ni mu ko jot a xamlee rek moom mi tax ñu baree bari daal di koy collage ci jamono yi ñu toll nii moom mi nga xam ne moom mooy Adji Sarr nekkat Ousmane Sonko moom setal na boppam jamono yi ñu toll nii dontele nag la ca biir yàlla moom moo ko xam wante nag bu fekkente ne dañu topp dossier bu nga xam ne ñaari at mi ngi nii mënuñoo fexe ba am lu ci leer te nag bu ñu xoolee ñiy témoin ñëpp
ki ñuy seetal moom mooy kii di Ousmane Sonko la ñuy seetal ba mu set wecc ndaxte bu fekkente ne woon tey kii nga xam ne moom mooy Ndeye Khady Ndiaye dafa bëgg a charger ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko mën na ko ndaxte Ndeye Khady Ndiaye Adji Sarr la gën a jegeel moom la daan liggéeyal moo daan yëkkati xaalisam daan ko fay foofu la ca salon Sweet Beauté ak ay moroomam ndekat moom mii di Ndeye Khady Ndiaye sax mën nañ ne loolee moom la xamle nekkat man au début xaw ma woon kuy Ousmane Sonko te ba may tijji sama place bi mësuma woon a yaakaar que ne kii di Ndeye Khady Ndiaye kii di Ousmane Sonko dina fa ñëw pour nag ne day faju wala sax pour mu ñëw ne day massage kàddu yooyu yëpp nag mën nañ ne bu ñu ko déggee daf ñuy daal di delloo si war rek ci li nga xam ne moom mooy li xew. kàddu yooyee nga xam ne nag mën nañ ne jamono bu nekk dañuy faral di ko nemmiku bu fekkente ne audience dafa am ci diggante Ousmane Sonko Adji Sarr mën nañ ne jeu bii nii kat ñun ñoo ko war a xeewil ci suñu biir ndaxte bu ñu fàtte ne ay ndaw lañ yor ay xale yu nga xam ne rek mën nañ ne dañ leen di tàggat te ku ñuy tàggat moo ko goo am na lu nga xam ne kenn waru koo dugal ci sa bopp ndaxte tey affaire jeu affaire porno presque mën nañ ne moom lañ fay waxtaane di mbir mu nga xam ne mu jéggi dayo la wante kat loolu lépp mën nañ ne Olof Njaay dafa wax ne loo muñ mu jeex ndaxte kat kii di Ousmane Sonko mi nga xam ne rek mën nañ ne moom mi ndey mbind gi amul kenn ku nga xam ne rek ab patriote nga bu gëm kàddu yi nga xam ne Adji Sarr mi ngi koy yëkkati saa su ne te li koy waral di firndeel nekkat mbir mi mën nañu ay tappale mi ngi ci biir donte nag mënuñoo wax 100% wante am na ci ndaxte kat bu teyee nga wax lii bu ëllëgee nga wax lee indi yeneeni preuve yu nga xam ne rek bokkut ak sax ya nga indi woon ci lu mat ñaari at te bu si nekk du bokk ak sa moroom ci loo xam ne rek mën nañ ne saful dara ndaxte bu ñu fàtte ne ki nga xam ne moom mooy docteur bii di Alfousseyni Gaye moom nag gannaaw rapport bi nga xam ne rek génne woon na ko wane woon que ne kat ci heure yu mujj yooyee kii di Adji Sarr amul kenn ku mu seqal wante nag ñu daal di gis problème bu rëy problème bi moom mooy lan L'Obs daal di génnee que ne kat docteur Alfousseyni Gaye li mu wax moom mooy ne fekk nañ ay experts ci kii nga xam ne rek moom mooy Adji Sarr te loolee kat moom mii di docteur bi génnaan na def benn rapport bu nga xam ne rek mën nañu weddiwaat na sa tuuma yi nga xam ne dañ kaa jël gàll ko ci ndoddam ba mu saf sàpp moo tax nag moom mii di Ousmane Sonko sax ni ki démb daal di nay dalaat ci seen kaw bu baax a baax xam ne que ni kat am na lu nga xam ne tamit jaaduwul te tamit jékkul rafetul ci ñu nga xam ne rek mën nañu groupe de presse lañ bu fekkente ne nag dañoo njuumte mook doomu aadama ñoo ànd dañ leen koy nangul kon nag nañ daal di nangoo delluwaat wommatu kënikat ñoo waxoon dañoo juumoon daal di changé waat ci li nga xam ne rek moom la ñu defoon ci à la une bi wante kat ba jamono yi ñu toll nii mën nañ ne France daal di xaddeen loolu kenn gisu ko kon nag retour de Ousmane Sonko fële nga xam ne moom mooy diwaanu Ndakaaru nekk li nga xam ne rek patriote yu bari ñu ngi koy xaar pour nag mën a gën a gisaat seen bopp ci li nga xam ne rek moom mooy langu ko politique gi di leen di jaajëfal bu baax a baax.